bu fekkee ne samay taalibe yi nekk Pout dañoo jaawale yàpp mbaam daal di koy def ba mu nooy war nañu xoolaat nag mbaam ak jikkoom ndax mbaam gi nga xam ne wax dëgg yàlla lekk naa ko mu dara utiloo ko gi nga xam ne mooy xar gu nooy. Abou Bilal ku dëkk Pout wari nga. Abou Bilal ku taxaw Pout wari nga. ku fa jënd mango wari nga ku fa jënd orange wari nga ku fay sëy wari nga ku fa xam nit wari nga mairie Pout wari na waa Pout wari nañ ku leen xam kuy dem Thiès ku romb Pout ku dëkk Pout ku xam Pout ku ma ne ñoom ñëpp wari nañu oustaz ba lekk na mbaam wasalaka wala malaka wuli wasabalaka wala batuli wamaka puuti ma mbaami wuutu suuli wala wuli dama ko expliqué li ma def wasamanu wala kal puuti kala ko luula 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 Gina limaza abikiana hada ni baya klibi amzi bubal nakilime nakilime ila almadina nabara abdumuna yóbbu ko 16 wana waama ko defee tonton ma nga may ñu publicité ñu daal di ñëwaat defaraat gémmi nii ndax fàttaliku bi day tax suñu xel yëpp da am na ku ne ci ligne bi asalaamaaleykum kan moo ne ci ligne bi allo asalaamaaleykum allo salaamaaleykum maaleykum salaam waxal Oustaz Abdoulaye waaw koo kan la Oustaz man la Alaaji Doogo Diallo waaw Diallo na nga def pël bi na nga def maa ngi rek Oustaz ñu ngi lay sant di la gërëm wax dëgg yàlla di la ñaanal ak dal waaw Oustaz man wóoma waaw ñu ngi lay déglu tey moom man maa yelloo sant la ak gërëm la waaw soxna yi nekkoon foofu anañ ñoom xale yu jigéen ñi nekkoon fii waaw ñoom laa bëgg soppali def leen ay nag ah Oustaz nag sa nag yi nga doon xamal naa leen nag gis nga loolu waaw loolu boo ko defee jël def lu rëy te man gis nga dem naa ba seetu mais xam naa ne yow Oustaz boobu bare Oustaz nga yow alhamdulilah waaw léegi man li ma la laaj mooy sama nag yi kañ la war a génn nag bu soobee yàlla ci kattanu yàlla booba jàll ñu ngi lay gërëm di la sant ndax bi nga tàmbalee dugg ci émission bi yëpp da ngay xuloo waaye tey dal bi nga àndal da nga ànd ak dal tey ñu ngi lay sant ci dal bi nga ànd ak jàllo di la wax ne bu soobee yàlla suba ci waxtu bii di nga gis say nag incha allah rabi ah Oustaz loolu de boo ko defee moom waaw dina bëri taalibe yoo xam ne dinaa leen indi ñuy jébbali ci yow ñoom Baye Góora ñoom ñëpp ñoom Khadim Ndiaye ak ñëpp dinaa leen indi ñoom Ablaye Sène Abouka ñoom ñëpp ak ñoom Cheikh Baye Fall ak ñëpp laa wax ñoom Pape Ba ñoom Ndiaga ñëpp dinaa leen indi ñu jébbali ci yow. bu soobee loolu yàlla moom maa la ko wax. ñu ngi lay remercier bu baax di ànd ak dal te bu soobee yàlla suba. nag bi moom bu feeñee ak ñoom Mohamed Bilal képp koo xam ne nekk la foora dina ñëw jébbali ci yow loolu moom maa la ko wax moom. waaw dama lay ñaan ndax dañ ñu fekk suñu xol yi daa dee tooy. te gis na dañ ñu fekk suñu xol daa dee tooy. man de sama xol fi mu nii moom commencé naa dal. sa xel daa ngi dal tubi la ma wax. incha allah rabi dina baax bu soobee yàlla. bu baaxee ni doo ko rëccu moom. suba incha allah ci waxtu bi nga woote dégg nga dinañ indi say nag dinañ feeñ bu soobee yàlla. waaw bu soobee yàlla. jërëjëf Diallo jërëjëf. tonton mag bu fekkee ne mën nga ñëw may benn page publicité ñu daal di ñëwaat ndax waa Pout yi yàq nañu émission bi yàqal seen sëriñ li nga xam ne mooy yàpp mbaam loolu wax dëgg bu ñu eggee ba fii suñu xel dañuy dalal ñëpp di nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaye di nuyu suñu papa alaaji Cerno Sama Sama Morabi di grand chef religieux waaliwu yàlla ma nga foofu ca Wuro Sogi di nuyu alaaji Cerno Bokar Alpha Ba nekk ca war a fondé di ko nuyu moom tamit ak Alassane Sow sans oublier Souleymane Diallo ñoo ñëpp ziar nañ leen alaaji Cerno Nourou Tall ca Sacré-Cœur di waaliwu yàlla alaaji Cerno Abdourahmane Bari ca Bogol alaaji Ousmane Ndiaye ca Angle Mousse di waaliwu yàlla alaaji Cerno Hamdou Aw xalif bu Celaaw nekk ca Njum ñu koy nuyu bu baax alaaji Cerno Hamdou Aw xalif bu Celaaw nekk ca Njum nuyu nañ ko Serigne Abo Mbacke ibnu Serigne Fallou ñu koy ziar bu wër di bañ a fàtte nag suñu papa bopp di Serigne Mbaye Sy Mansour ca Tivaouane Chérif Ibrahima Aïdara Tidiane nekk ca Amokat ñu ngi koy ziar bu wër alaaji Seydou Sow di sopp Serigne Fallou dëkk ca zone A dëkk ca Passy yal na ko yàlla defal jàmm namm nañ ko lool te dinaa ko seeti Serigne Mama Sougou Wadane borom màggal Serigne Touba bi joxoon Serigne Touba waajuram Serigne Ahmadou Tafsir Sougou le 19 juillet ca Wadane danañ fa dem bu soobee yàlla di nuyu Abdou Karim Mangane président Soleil international ak ñaari soxnaam soxna Mangane ak soxna
soxna Sadio Mangane ak soxna Fatima Mangane cardinal Théodore Adrien Sarr sama xarit la maa ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram monseigneur son excellence monseigneur Louis Mariano Monténémor nos politique au Sénégal invité na ma ndogu incha allah danaa fa dem nit ku yàlla baaxal la maître Fatima Fall responsable politique ca PDS suñu wërë la waaye kii nga xam ne mooy yaa Ina Diallo nekk ca Gambie ñu ngi koy ziar di nuyu tamit sama xarit Jaleba Kouyaté di sama nuróowaale sama xarit yal na ko yàlla may jàmm di nuróowaale Alaaji Assane Gueye tamit ñu nañ ko bu baax ak Amina Severji nekk ca Gambie waaye Serigne Babacar Kayre koo koy xalifa Alaaji Nguuda Kayre wàliyu yàlla bi nga xam ne dafa dëddu àdduna yal na ko yàlla xare àjjana bëgg nañu trop kontaan nañu trop ci alaaji Basiru Touré xalifu Daaru Rilwaan ñoom ñëpp ñu ngi ñuy ziar alaaji Serigne Touré di nuyu suñu xarit Maxi Touré ca Daaru Rilwaan ñoom ñëpp ci turu Serigne Mountakha Touré ziar nañ leen am nañu mbégte contentement bu bat suñu yaay di nuyu suñu papa alaaji Baba Diaw bu Itop et toute sa famille aux Almadies Pape Cheikh Diallo animateur TFM ak njabootam nuyu nañ leen di nuyu tamit bébé Saliou Diop nekk ca fële Ouest Foire kontaan nañu trop Aïcha Loula Touré ñoo madame Sila te rue 8 angle bopp ñu koy ziar di am mbégte contentement ci Fatou Kiné Diop ñoom Ibrahima Kamara ñoom lui ak Omar Pël Talla ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar waaye Mor Soumaré nekk ci FC Sapin am nañu mbégte contentement tonton Mag ñu daa dee jël kenn ku ne ci ligne bi allo. Abu Bilal. waaw kooku kan la. Abu Bilal man la dëmm bi. waay ngir yàlla ay waay sa waay ngir yàlla du ma dimbali ngir yàlla rek ay waay sa waay gis nga fu mu ne nii xale yi waroon ñëpp feebar nañu ñi nga fi waroon lekk ñëpp feebar nañu ñoom ñëpp feebar nañu. mais Abu Bilal. waaw. dafa am beneen problème boo xam ne yow comprendre ko xam nga laxlu dama ko xool sama xel dem ci suppu. laxlu mi. waaw. moom da xamul li ngay wax nuyu la xaram waxal nga ne non fi azalakal wala azalakal wala azalakal wala azalakal wala azalakal wala waxal mi ngi lay dégg ma firil ko loolu nam ci ko tuuti kii nga xam ne yaxu neen la wasalakat mais Abu Bilal laxlu dafa neex a suppu. laxlu Dieng asalaamaaleykum anta Dieng salaamaaleykum boo xamul ni mu nar ci yow kii daf la nar a broché dafa nar a broché yow loolu nam ci kii Abu Bilal. waaw laxlu mën naa cee am 5 brochettes. yow kii nga xam ne bu doon xar la ñu ne añoo la bu doon jën la ñu ne doraat la bu doon jën la ñu ne pepesu la bu doon jënu géej la ñu ne la ay waas la kii boo ko jëlee looy lekk ci moom kii nga xam ne dafa yaa ngi ree rek yow la ñu waaj a lekk wasama may ma soo ma génnal ma dëmm bi moo xam kii génnal ma dëmm bi xamul ne dañ koy waaj a lekk ma ngay ree rek laxlu wasama nakal wulaatari kal alakal xaara aywa ana astafurlah ana wasama nakal wala gala Samela gal gamana wa madula wa zamula gal wa manula wa zamanu wa wa nyumi wa gal wa buli wa lamu guli wa buli ala gal tariqal wa zaman من ذنبي يا نعمة الرحمن يا حب لك يا شهر العبادات الله يقبل الطاعات يا شهر العبادات الله يقبل الطاعات أهلا شهر الصيام يحلى فيك القيام وتلاوة القرآن يا حب لك الرحمة والغفران يا حبي لك رمضان شهر الرحمة والغفران يا رحمة من ربي يغفر لي من ذنبي يا نعمة الرحمة ñu ci am mbégte contentement bu mag di ziar bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan
waaye ki nga xam ne mooy dëmm bi wax dëgg yàlla kii nga xam ne sànq ba tey ma ngay jooy nga xam ne genn wàll nit la bu doon puso la dañ naan moom mooy nas waaye kii waru koo lekk ndax fit bi yëpp dem na nee na day ñibbi waaye muñal waxtaanu koor ci yor-yoru koor mbokk yi ngeen xam ne nag ci kanam waroon nañ leen may li nga xam ne moom mooy pénitentiaire ak Karim waaye suba incha allah dinañ ci ñëw ndax tax bi moo ñu xoj lool ñu jël suñu dernier auditeur daal day tàggoog yéen waaye suba bu soobee yàlla dinañ delluwaat ci li nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg mooy Karim Wade ak koor gi actualité oblige te actualité baa ngay dem moo tax ñu war a dabu suba kon rendez-vous day doon suba incha allah ci Karim Wade ak li nga xam ne moom mooy koor gi pénitentiaire ñu lay gërëm di la sant ak di la ñaanal tamit fan bu gudd ak wér gu yaram li ñuy def moom mooy jël dernier auditeur bàyyil jooy yi wasarakal ñu jël dernier auditeur daal day tëj ñu ngi jégalu bu baax di jégalu bu baax di ci nuyu nag bu baax suñu xarit di Thiané Fall ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu tamit madame Sarr ñu koy nuyu bu baax di li suñ fay dana ko yàlla defal jàmm Assane Diop Saloum bu mag bi Thiané Fall ab wasama alakal tarikal hey na kilime nabar na bantile na kilime wasakal wula al tarikal wula yow kan ngay ëpp sa bopp ngay ëpp wala ki ngay ëpp ah wax dëgg yàlla ah kee xëy na ëpp bay nelaw kee ngay ëpp boppam yéen la ñuy wax intéressé wu leen wala kal wula al tarikal te la bàyyi jooy bu fekkee ne am na ku nekk ci ligne bi toog tam ak jël ko tey kenn xamul émission bi nu mu mel lépp ay métti la ak ay naqar ñëpp ñu teg ñu ko yaa ngay nelaw foo ko teg goo faal wa zamana kal wula al tarikal wula ëppal na kilime nabar daf ko 16 defal 15 moins 4 ralentir accéléré nabar boyal na boy dootoo nelaw bàyyi sa ëpp bopp bi ngay ëpp bopp bàyyi sa Abdou bàyyi li ngay def ayca ku nekk ci ligne bi bàyyi jooy yi wa zamana kenn du la brochette yow ku la saaf lu muy am ay suux rek nga su rek la mën def ci yow am na ku ne ci ligne bi. waaw allo Oustaz. asalaamualeykum wa rahmatulah kooku kan la. man la Supet. ban Supet. man la Supet. man xaw ma Supet de. wax naa leen ay tur yooyu man. xamoo Supet. Supet mi dëkk Thiès xamoo ko man la Ndeye Bounama yaa ma tuddee woon démb Supet. man. waaw yow moom yaa ñëw sama kër pour jàngal ma. Ndeye Bounama waaw Ndeye Bounama waaw Ndeye Bounama de ma wax Ndeye Bounama man xaw ma Supet yéen da ngay koy woowee seen bopp. man la Ndeye Bounama Thiès jàmm gën. waaye nag man mosuma la ko tuddee de man da xam naa la waaye xaw ma tur boobu. xamoo tur boobu yow moom yaa ñëw sama kër démb di ma jàngal ngay ñëw di ma jàngal man la damaa bëgg a xam sama diine nga ñëw ba guddee fa. guddee man. ma ne la tëddal yow yaa guddee fi nga may jàngalee fii Thiès. man la heure bi dafa guddi pour ngay ñibbi Dakar tëddal fanaan ba suba nga tëdd ba fanaan ba suba man la nga tëdd ci saal bi ma tëdd sama biir nekk ma yeewu gis la sama wet nga may làmbatu man yow moom nga may làmbatu ma tëb làmb daj la rek nga daw jël sama grand boubou bi def man de sama grand boubou laa sol moo jógal taxaw maa ngi ni taxaw maa ngi ni yaa ngi nii taxaw dañ laa yónni sumbi mbub bi nga sol nga ne ma ne nga sumbi mbub moom nga sol grand boubou bu weex tal laa sol mu ngi nii ñëpp a ngi koy gis waaw summil grand boubou bu weex tàll bi nga xool mbubb boobu ci biir cat loolu may seen sama mbubu grand boubou la man kenn du ma weer cat la weer sumil rek Abu Bilal yaa Abu Bilal waaw loolu nga sol noonu lu mu doon Oustaz anta Oustaz ñu ngi soog a fàttaliku. allo. xam naa ne tàngaay bi ñëpp a koy soxla kii du sama jiital bi. grand boubou boobu sama grand boubou nga sol boobu noonu nga jiital sama grand boubou la fexeel ba na ko delloo si waat fi nga koy indi woon démb dégg nga loolu rek ngeen nekkee ci télé bi boo leen jógee di Oustaz. Abu Bilal wala tas yaa Abu Bilal Abu Bilal